ñu jëlee fii benn parti rek bu fekkente ne jël nañ benn parti boo xam ne bii par exemple moo xam taxaw wala wàllu nouvelle nangam wala ñu jël bu mu ci mën a doon rek ñu xool démb fan nekkoon ak tey fi ñu nekk. su ko defee yow mi nga xam ne yaay seetaan ak di xool ak a càmbar wàllu politique bu Sénégal da ngay dem ba mu yàgg waxuma la tafli waaye da ngay bëgg a wàccu wala boog da nga naan est-ce que ñi réew mi leen ñor wala seen bopp leen ñor parce que am na ci ñoo xam ne tey ci biir coalition yi boo gisee ñu dàq ñi bàyyi ñu ko ma jox sa benn exemple PDS par exemple PDS 2019 demul élection 2024 demul élection te ay jàppalanteer yóbbaale moom parti socialiste tey ji dem nañ ba ca njobaxtal la ñoom Doudou Wade dina nañ dàq nañ leen wala ñoom Doudou Wade tamit nee nañ Karim Wade ñoo yàq parti bi parce que maanaam doo da ngay dem xanaa ñoom mënuñoo dàq Karim Karim moom nekku fi sax di waaw ba pare di dàqaate Karim ay dàq mooy samp mooy sama néew fii léegi nag yooyu itam dafa am ñenn ñoo xam ne metti na leen te lii nga ki ñu war a dàquñu waaw kay moom ñuy dàq waaw moom moo fi nekkul ba pare dàq ñi fi nekk loolu jaral ji moom nekku fi ba pare ñi fi nekk ñoo mu leen di dàq waaw maanaam ñi lekk ci parti bu dàq leen waaw yàlla rek loolu dàq yàlla doy na waar xam naa waa Pastef moom ñoo war a gën a góorgóorlu fi mu ne gën a feddiwaat seenu laxasaay ndax mbedd mi ñu sóobu buñ ko réussir danañ soppi xar kanamu politique gu Sénégal ci façon bu bari waaye nag yaakaaruma ne mën naa yomb ni nga xamante ni noonu la waroon a yombee bu fekkente ne nag way politique yi am na lu ñuy peese ci société bi ñoom itam askan wi nag dafa toll ci beneen xar kanam bu ñu wone boo xam ne doonatut mbirum militant léegi maanaam daanaka dañuy jékki-jékki rek am fu ñuy xewal ak fu ñuy jëm toppatuñ nit ñi daal day mel ne politiciens yi da ngay yaakaar ne yow am nga base politique te fekk amoo base politique maanaam dafa am rek ay phénomène yoo xamante ne mooy am bu ko defee loolu la ñuy topp li koy firndeel da ngay gis ku nekk biir benn parti boobu di am ay ndam ci ay élections yu bari moom mën naa mer wala mu ñàkk cee gis boppam mu génn dem créer benn mouvement wala mu créer parti boo seetloo buy génn day mel ne nit ñu néew lay yóbbaale c'est-à-dire ak poids bu mu jàppoon ne moom lay peser dootu peser ci poids bu toll noonu léegi nag politique gu Sénégal mi ngi jëm kon ci maanaam maanaam soppeeku gu bees tàq goo xamante ne nii moom la jëm di ko soppeeku nii loolu bokk na ci li nga xam ne moo nekk suñ kanam coalition yii di booloo nii buñ booloo ba daje ne ñum xam nga coalition bu toll ne bii nga wone nii su fekkoonte ne tey dem na ci élection yi te amul lu mën a mat ab groupe parlementaire li muy tekki ci politique kenn mënta xam baat yooyu noo koy définir bu fekkente ne tey Pastef am na majorité ci kaw ñii ñëpp li muy tegtale kon mooy askan wi dañoo won ginnaaw xeetu politique yi nga xam ne ñoo fi nekkoon loolu nag dafa yombut moom lañ fi tudde woon risque bi nga xam ne ñoom moom lañ jël ci dem ak seen cëggal guy léegi nag day soxlawaat kon ñoom ñu feddwaat seen laxasaay gën a dëgër beneen jafe-jafe bi ci nekk Nicolas mooy tey buñ demoon tey ba élection yi jeex Pastef tey amul majorité bu toll ne bi mu bëggoon te mu bëggoon a demal boppam ñi nga xamante ne ñoom la beddi woon ñu war a maslaawaat ngir war a mën a daje assemblée déggoowaat ngir war a mën a liggéey yooyu day nekkaat yeneen complication yoo xamante ne nii ay galgalante mën naa continuer di am moo tax li nekk suñ kanam du lu leer nañ ñi lu lëndëm la lu soxla taxawaay la aussi la ma waxoon ci Ousmane Sonko laay waxaat la ma waxoon bi mu nekkee ci opposition bi rek loolu lay continuer di wax ba léegi maanaam reddition des comptes leeral liñ fi fekk parce que avant ndaje boobu di am il faut ñu xam ne am na benn communiqué bu génnoon boo xam ne bii Bassirou Diomaye Faye moo ko bind wax leen na leen yéen na ngeen daje jour tel alxames 10 heures sax la ñu waxoon walla yow yaa ngi yóbbu ko ci ngoon gi pourquoi pour faire l'état des lieux loolu français la maanaam wax gars yi li fi nekk ñu bari nag ñi nga naan waaw du nii dañoo soppi chiffres yi est-ce que yaakaar ngeen ne un gouvernement normal am ay nit yoo xam ne seen xel yi seen ndox seen bopp yi daraa ngi ci danañ woo ay nit àdduna bépp di leen dégg ak information léegi ni mu gaawee ak moyen de communication ni mu gaawee nga woo nit ñi ban ñëw ay sa ministre de la justice taxaw ñëpp taxaw nga leen wax chiffres yoo xam ne nekkul loolu c'est mënul nekk c'est man li ma gëm mooy li mu doon wax ci ay chiffres looloo am parce que ñi wax ñi ko weddi ñëpp woowaateeguñ kenn benn conférence wala ñu dajale chiffres yaa ngi nii dañu nekk di wax rek léegi nag lañ fi fekk benn rek laa ci jël ci milliards yi ma lay wax ni dama lay jox rek en 2023 15 000 milliards de dette 2023 gars yi nekkuñu fi woon léegi 15 000 milliards de dette yooyu su fekkente ne loolu nekkul nañ wax ne 15 000 milliards du nangam lii la waaye dañuy nekk ci réseaux sociaux yi nangam ak nangam beneen bi ci tegu quand bi ñu doon wax 600 milliards yooyu ñu doon wax léegi te Ousmane Sonko génnee ko Ousmane Sonko bindul chiffres yi parce que loolu du rôle bind yoo xam ne ñu naroon a yëkkati yokk facture ndox yi muy ñaar beneen bi ci tamit Diomaye ne leen man gis naa ne loo xam ne lii am na ministre yoo xam ne pare woon nañ ci gouvernement bi ñu fas yéene leen a daggal ay salaire yu wéy ba faaw waaw boo amee kilifa mu am sañ-sañu def loolu nga xam ne ñaari 24 heures wala 48 heures moo tee mu quitté pouvoir bi moom fit wutoon ne def loolu ñu ne déet waaye mu ne justice bi li muy indépendant am na yoo xam ne maa teg sama tànk bi kooku ayam loolu la ci wax waroo ko weddi Maodo Faye sorti
premier ministre Ousmane Sonko Mbacke noo ko jàngate. waaw man de chiffres yi ñu doon wax sax maa ngi doon xaar ñu tudd lu ëpp loolu. waaye nag du lu may sori ci jàngat ko. damaa bëgg a koo jëlee angle bi nga xam ne moom la ko ministre de la justice jëlee. gannaaw mbir la moo xamante ne dañ koy jël jébbal ko yoon. yoon topp ko maanaam saytu ko ba nga xamante ne nii dana ko teg ci lu leer. loo xam ne du doon luy demalee ka fekkeleeti dana weesu ab rapport kese waaye luñ mën a làmb di ko daj la bu boobaa nag yaakaar naa ne yoon dana def liggéeyam ni nga xamante ne noonu la war a defee liggéeyam. gouvernement bi ñoom li ci nekkoon seen devoir tama yaakaar ko mooy ñëw nañ doon am réew moo xam ne fekk nañ fi ay jafe-jafe yoo xamante ne génn nañ wax askan wi fi ñu fekk réew mi. fi ñu fekk réew mi nag jafe-jafe yi ñun ñu yëg ko baax na léegi li ci des mooy ñu topp ña nga xamante ne ni ñoom lañ ca tuumaal ndax tuuma rek la nekkagun leneen li ci des nag mooy ñu daal di taxaw nag ci jéem a wut lan la ñuy teg ci loxoy nit ñi ci wàllu liggéey maanaam ci daar te bàyyi yoon mu continuer liggéeyam ba nga xam ne moom lay liggéey beneen bi ci des ñu déconnecté ko Nicolas ak politique parce que bu ñu ko xasee taxaleeg moom coowul politique bi day jafeel yoon liggéeyam te day xaw a naqari la maanaam commenté ci penc mi ni ñu ko war a commenté man daal fu ma sañoon danañ ko jëlin wu sérieux woo xamante ne nii dana tax ëllëg kuñ dénkati di nga xam ne réew mi doo jël alali réew mi saax-saaxee ko lekk ko nu mu la neexee jàpp ne du mujj fenn maanaam dooley politique mën na la ciy génnee wala ami lobby mën na la ciy génnee wala maanaam far fenn mën na la ciy génnee tànk bi buñ ko toppee kër gu mu dugg maanaam kooku dañ xam ne lam def du yoon bu boobaa yoon def ci moom li mu war a def ci moom